dañ maa boole ak yow te gis naa ne bu may dematee ci ñetti béréb la am moom Cheikh Sidiye Tintu Moxdin Sahwatul Maa yi Joraari Sarsara Xumal mu yorul juram fu ñax ma am moo gàddaay dem sëñ bi na ko du ma dem ñu xëkkante guddi jot ay ceddo jógee ca transat dikk mboolem lu newoon ci kër Cheikh Sidiye ciy jaam ak i gëléem ak a xar ñu fab ko ba mu des génn jëmmam ak jabaram Mariam wul Gàdd ak bëkk néegam Cheikhuna wul Gàdd Cheikhuna wul Gàdd moo jur Abdullahi wul Gàdd ak Ibrahima wul Gàdd ak beneen Cheikhuna wul Gàdd Abdullahi wul Gàdd moo jur Muxtaar wul Gàdd premier président de la République ñoom ay espion tubaab yi bi tubaab yi dem ñu confié ko bàyyi ko moom yéen a ngi dégg li may wax ca guddi ga ci njël ñooñu ñëw jël wala ñoo fa jabar ji tudd Mariam wul Gàdd xam ne Cheikh Sidiye rus naa dem ci sëñ bi moom mu ñëw ci sëñ Tuubaa ne ko yéen dal bu mu dal sëñ bi na ko bu ngeen demee bismillahi rahmaani rahim day jàng ko juróom fukki yoon dana muslim mu ne ko kooku ne ko lii nga wax ci téere yi da ko gis te gis na dañoo bëgg ne dootu am te dana dund mu ne ko neexal leen ci lay jëkk dégg sëñ Tuubaa ni ñax ndaw suba naaru gànnaar bu ñuy maye vérifié ni bu ñu la mayee yow jigéen bi dañuy foog ay lam def ko ñuy suude dootu dem mu dem woo ak tëgg mu dajji lam mu def ko ci musóoram di ko jox ko sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa ne ko mu ñëw bi mu yor ñaari këy damaa xamul nu ngeen ko tudde A4 daal dimension A4 ñaar am na noonu noonu ko wax jublu mooy pàcc ci gën a rëy ci téye mu téye ko ñaari côté yëpp tool ak mbind loolu li ko bind lu ñeenti pàcc la yëpp tool sëñ bi téye ko ne ko xool ba mu wol mu xool ko ba ne ko wol mu ne ko yóbbulee li ko jaay muy wakkaana xam nga lu tax na amaat ñoom ñoo ko sottiwaat joxaat ci suñ waaye day bi sëñ Tuubaa bi ni ma lay ñu xëy di ko jàng ba jant so waxtu wa sàcc yi ñëwoon ñu dégg ci riir ñëw di yoon la ñu daw biñ dugg ci digg kër gisuñu fa kenn ñoo xam ne dañoo ñëw am ko wax fekoo ne dellu si leen dañ leen di delloo si waatal seen jur gi ci gën Cheikh Sidiye ak jabaram ak doomam soog a ñu ñu ne ko nan nu baal ndax lekk nañ fi ñaari loolu sëñ Tuubaa def day moroom yi ñuy wax lambar yi laïcité di équilibré di modéré di tëkkale nañ wax li ñu def ñu jële ko fa andi téere ndax dañ ne naar yi te ndekk ci tàmbali lañ ko gën am na ku ñu wax Abdou Khadir nekk benn rebelle bu nekk Maroc tàmbali li nii di sëñ Tuubaa tubaab yi yëpp daal ne bu ko bàyyi Mauritanie mu ànd ak naar yi ñee ñëw musiba te xamatuñ bu ñu ko jël ñu woo seet rek ko yëpp chef supérieur lañ koy wax mbaaxaan barabu waaw Chimère Diaw Abdou Salam Kane bës ñu ko mëdoo ñu dajale leen dara ne leen Amadou Bamba dañ koy déglu ci exilé danoo bëgg koo ci xam ne man naa fexe ñu indi ko fa moom mu tumurante fa moom na ko wax ñu yokkal ko Bouna Ndiaye yor kanton dolo ci série bi mu ne leen man de lenn man na kenn du fa jébbalu ci moom waaye mënumaa fexe ba kenn du ñëw nag ñii na ko def ñu ne ko mbaax loolu tax yóbbu ko ci ñu yóbbu ko ci sëñ bi jekk na ab liggéey xam nga boo yar ni ak di ko employé fukki ñëkkul kële bi ñu bind gis naa ko dañoo bind ni Amadou Bamba benn Amadou Bamba lan amoon léegi nag fichier yi lii ci Amadou Bamba lan am ndax ñëpp da leen a formé bañ leen ne moom lañ ko fa jël ñu ne kon nañ ko yóbbu si dëkku taax boo xam ne caaxaan yi day bari ñuy xalaat di xalaat natt nañ ko ci boori Tiwaawan dëkk bu tudd ko ma nan
natt nañ ko fu ne ba yàgg ñu ne nañ ko indi Diourbel ñu daal di fa benn cinéma bu ouvert yóbbu ko ca wetu Kër Labbe di fa def ay film ñuy seetaan ñu andi benn orchestre ci wetu tubaab yi aussi yi ñuy tëgg ay piano comptoir France yëpp ñu wax ni ñu andi fa dafa jaay Morel Polo Morel Efere Deux Semaines Nozog Wessia ba ñuy téeméeri comptoir yi France yi jaay ci biir jaay ñu soog ko sëñ bi indi sëñ bi daal di bind moom it ne nee na ñi ngi ma yóbbu njëriñ raamu ma siiri ila Diourbel la daal la si law aayanu sirra ma fi sini ma raama fasayru mawtun ala man naazau wa adara wa innahu liya taqdimun wa ikram nee na ñi ngi ma yóbbu njëriñ 1912 da ko si waaye bu ñu xamoon li leen ciy fekk duñ ma yóbbu buñ ma yóbboo njëriñ ay guerre moo leen di daal ab kes da ko si man na ab yëkkatiku la may yóbbu ñu yóbbu njëriñ bi 13 14 guerre bi déclaré 14 15 16 17 18 guerre bi guerre peste bi ñëw vérifié leen ci histoire boobu la dee ci peste boobu ñetti canal li dee ci guerre 14 le 11 novembre tout pays Angleterre France Russie Amérique dañuy fàttaliku lañ deele ci guerre boobu 11 novembre Sëñ Tuubaa ñibbi si 11 novembre 1902 mu am ci ndam ñoo am ci ndam ñee musiba dal li saa yu 11 novembre ñëwee ambassade yi réew yooyu ma leen jox yëpp dañuy fàttaliku ñooy jeex noonu lañuy fàttaliku ñuy dundul la noonu dara la ñu mënal ci tubaab yi Senghor Abdoulaye Wade ma jigéen xaw ma nu mu tudd kenn mënul ci Sëñ Tuubaa dara pour dikk fekk na muy teg di ay gàmma di ree di naan suñu pour def bàyyi ak sa tekk ak seen jàll loolu sëñ bi Cheikh bàyyi li ngay wax ci gëm Sëñ Tuubaa jeex na doy na da nga defe ne ci taxaw nga réew mi ñëpp ay góor jigéen nga fees réew mi ñëpp ay franc-maçon lañ fees waaye duñ def Sëñ Tuubaa jiitu nañu nu nekk waaye na ni mel waaye lii ba ma xam la ngay def di ko nëbb nag muy ay loge ak i këlëb yooyu telandis bi loolu wóor noonu dañ ne xam di ay modèle saadis di dox buñ jàngee dañuy doxe li ñu ma wax fii ay yu xamu leen ko te da ngeen a jàng gëm leen si bu leen kenn soppi noonee fi dëkk lu ngeen fi gis ay complot la ay takkatoo ay système ak xeet su dee loolu dëkk Touba bi moo ëpp ci dëkk yi am de màggalu Touba moo ëpp ci bis yi màkk sax 2,500,000 la yam ren 5 millions ñëw na Touba jumaa bi moo mujj ci jumaa yi moo ci bu fekkoon ne moo pousse première pierre toog ma ne waaw waaye da koo battale gannaawam lañ pousse première pierre mosquée te mu ëpp mës ta dëkk Touba gannaawam lañ tàmbalee dëkk Touba te moo ko ci dëkk yi màggal bi mosu koo fekke te moo ko ci bis yi ñuy wax na ko dee wax na ko ne waxu dëkkal waxuma dem ci dëkk yi tax ñu dagal la parcelle de nga fekk mu am lépp mu am école am église am gendarmerie am police am gare am lépp nga xam ne lan ko moom dong nga fa moom mu dem ko dara ñëw ñu duñ toll la ilaha illallah waaw li ne ko doo jëli lu ñu wax mën na wax waaye dem nañ tubaab yi dem nañ ba fi sëñ Senghor ñu formé battale ko luñ bëgg waaye mën ko def Abdou Diouf ji gën a feebal Senghor xam nga Senghor bi gën a feebal la tubaab nii la ko Abdou Diouf gën a feebal Abdoulaye Wade di nii murid la jébul waaye forme bi baax kese bi xaw ma lu mu doon waaye moom ku ñëw daal fekk nga fi Sëñ Tuubaa te ku dem ba nga fi te ñoo am problème waaye ñun amuñu
nañ ñu baax problème yi ak xeetu yëpp ñoom dégg bu ñu mu di teg tijaan bu xeex ndax am na jullit bu xeex ak catholique ndax am na fi politique yi kese ñooy ree bu nañ bàyyi xeexam te bu liggéey ñu naan sëriñ si dañ wax kenn du wax nañ jël seeni responsabilité coow lu fi am rey nañ fi lu dul jeex ba ñu rey ba ñu sàcc ba ñu wor nañ am nguur loolu mooy nag nguur day mel ne goog yàlla ak cër mooy bi yàlla jox nit mooy bi jox Sëñ Tuubaa kenn xamul fu mu bàyyi te kenn xamul li ko yor noonu fii nii seen mu taxaw bu ngeen fa demoon nii ma def dong lay def kenn yorul yoon fu mu Sëñ Tuubaa doo bekk benn sëriñ mu wér daf maa ngay jàng bu dee wér bi yaa ngi bu dee julli yaa ngi julli loolu du wax bi nekkut boobu ana loolu ñuy gis loo xam ne ku ca yem da nga naan xaj na lii moo tax yoon bi dem doo ko gis te yoon waa ku dikk fekk fi yoon ku dem ba ko lu nekk waaye na wax kum nekk weddi kum nekk toppal say kàddu ngir alal am ko toll ni Sëñ Tuubaa di nit ñi dëkk bi gis yi ñuy joxe ak ya ñuy wax nga documenté wu ca ba fees dara te xamoo dara ci Sëñ Tuubaa yow ngay topp ñooñu boo amee ca du yàlla kenn fooy fekk jataay bi mel ni lii ñu am jàmm kenn gërëm ñu waaye yàlla ñuy def kenn ki ne siwul waaye Sëñ Tuubaa ñu koy bëgguma mel ni kenn woowuma kenn dootuma kenn damaa dem ba sawar sugu bu ma sonnee damay tëj bu may sonni tëj tëjuma bii tëj nit bépp laa woo borom alal la ku si lii seet ku sotti sagar bépp laa gisam benn yoon laa ñaan nit ñi foofu la yàgg si loolu waaw xoolal yàgg fi xam ngeen ne tànn moo gën a gudd fan ci rab tànn 2 ans lay dugg ñaari téeméer waaye lu muy dundee nit kooku fanam bu gudd lu mu ko jël yàlla na yàlla musal ci fan bu gudd tey lekk nii da nga naan waaw loolu de baax nañ formulé waat gudd fan rek di dem tey lekk nii du mu jël na am résultat ma digal leen montre ñaata minute minute ñaata seconde seconde bi ñaata la ceer benn bi ñaata la dootoo ko xam tuutaay day dem ba yàlla dong dekat tuutaay yaa defe ne tuut na waaye yow yaa tuut boo taxawee sa taay ak li ngay lekk ci ngay natt yow li la wër bu lu sutee nga ne daldu yàggat loolu dugg yàggat moo tax tolluwaay dafa relatif da nga koy wax nii waaye xamuñu lan mooy lu rëy xamuñu it lan mooy lu tuuti su ko defee nag yéen da ngeen naan bu déwénee ma def naan loolu di unité dund nee ngeen waxtu minute ne seconde bi ne ceer foofu ngeen yem yéen naa ko ko tuddee ceer la nit di wax te ceer dafa daw bu ngeen di waxati jàpp leen ni noo gi day dem ci kaw ak a wàcc bu dee dikkee benn day fekk noo gi def nii tëju dikkat wala mu tëju yéen day leen xool seen dund foofu waaye bu déwénee ay caaxaan bu weer yi ñu séenoo caaxaan ay bis gii ñëw caaxaan bu subaa caaxaan yooyu yëpp natt leen ko ci da nga naan bu soobee yàlla de sama ru gi dañ ci xoma day wàcce foofu mooy unité bi ngay natte balance bi ñuy natte say xalaat ak say projet foofu su dee su ne jaay ñu ci rek mbaa ma wàcce ñu naan suuf am na mu desee xam-xam du dara 1902 bi seen yi ñu gisee léegi fii ci la tubaab yi tàmbalee développé oto 1902 avion 1902
vélo raay ak ñooñu defar lu gën a càttar lu avion waaye quand même ci moment lañ ko def for bi ñu liggéey dina oto di ko def booba science saxaar bi ñuy foog kër yi di baxalum ndox doolee saxaar soosu di bëgg di ko puus ni ndax kenn soxlaati na loolu da ngeen a defee ne lii ñu nekk bu ñu fi amatee téeméer danañ ko bëgg mën tamit day def waaw kon loolu lu mu doon ngànnaay yi ñuy gànnaay dañoo mujj ne nañ def désarmement tëral ngànnaay kon luñ ci doon liggéey science bii ngeen di wax danañ mujj ne xamu ni ñu koy wax ci tubaab nañ tëral science ndax daal liggéey day mujj doomu aadama bi mën naa toog fi mu toog lépp mu di ko liggéey te loolu boo ko toppee doo génn yooyu nag mooy ñu xatal lu ba yàgg ñu sànni lépp mën naa am sax tubaab dañuy mujj di soo tàcc kese ndax dañ naan lépp lu liggéey leer nan mel ni bàyyi dara di sax bàyyi leen caafa yi gën lii yàlla li mu sax te doyloo ki mu boole waaye fekk sax noonu mu convaincre la kii wax yàqal la la nga am te boo amoon li nga am da koy téye dégg nga